asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi xarit yeeg am di jàmm yi ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di wàccee ku nekk wàcc waaye comme nañ ko daan faral di defee chaque jour rek incha allah noonu lañ ko fas yéenee defete tey jii waaw tey nag incha allah sunu leçon tey day jëm ci mbirum nan la ñuy créer dossier bu bees wala nan la ñuy créer fichier bu bees suñ paree ci loolu suñu ko temps bi mayee bu soobee yàlla tey dinañ xam nan la ñuy utiliser des lignes directrices bu soobee yàlla mooy nan la ñuy defaree ay repères yi nga xamante ne nii tey bu fekkee maa ngi koy utiliser am na yenn problème yoo xamante ne nii du ma ci dugg bu soobee yàlla incha allah comme que dañuy xam tey nan la ñuy créer fichier bu bees kon mun nañoo commencer suñu leçon tey incha allah comme nañ koy faral di defee chaque jour rek dañuy ñëw ubbi suñu programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop ginnaaw bu ñu ko ubbee comme ni ngeen ko xamee woon rek yii nii mooy dossier yi nga xamante ni ci laa mujjee liggéey. Pour ma créer dossier boo xam dossier vierge lay doon boo xamante ni ci laa war a liggéey pour ma def ko dama am ñaari yoon yi nga xamante ni ci laa war a jaar pour def ko si ñaari yoon yooyu yoon bu si njëkk mooy damay ñëw fii nga xamante ni foofu lañ bind créer fii nga xam ne foofu lañ bind créer moom laay bës ginnaaw ba ma ko bësee daf may andil benn fenêtre boo xamante ni dara taxukaa jóg lu dul lan créer dossier bu bees ginnaaw ba ñu ubbee fenêtre bi dañoo gis ni lan dañoo am fii nii benn menu boo xamante ni moo nekk nii ci kaw am li nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum création nekk fii mooy li nga xamante ni si ngay tànn ay dimension wala ci ngay tànn unité bi nga xamante ni moom nga utiliser wala résolution bi nga xamante ni moom nga utiliser fi nga koy tànnee am li nga xamante ni nag moom moo nekk fii mooy li nga xamante ni moom lañ mujjee créer waaw comme te léegi damaa bëgg a créer li may créer lan lay doon ba xam loo xamante ni lu jëm ci mbirum imprimante lay doon wala li nga xamante dañ koy day nekk genre dessin wala li nga xamante lu may créer day nekk web mooy site internet wala li nga xamante ni day nekk montage vidéo wala yu mel noonu léegi nag bu fekkee ni yow li ngay defar ne amoo dimension bi nga xamante ni moom nga soxla mooy li nga bëgg ñëw rek tànn benn mbir rek dem liggéey ci kon boobaa dañ lay conseiller nga utiliser gars yi lu ci mel lan tey jii su ma bësee photo da ngay gis ne daf may andil yenn ci ay dimension yi nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum photo mu andil ma ko nii su ko defee léegi comme par exemple bu fekkee façon bii nii mooy yi nga xamante ni comme photo yi nga xamante ni photographie moom la ñuy def kon boobaa mun nga tànn façon bi mais bu fekkee tamit li may defar après dama ko bëgg a yóbbu pour ñu implémenter ko kon boobaa mun naa tànn lan impression mais bu fekkee li may defar pour kii la pour dessin mais bu fekkee tamit li may defar pour site internet la boobaa damay tànn fii nga xam moom lay bind web bu fekkee li nga xamante moom laa bëgg a defar pour ci application téléphone lay doon kon boobaa ci laay bësee fii mobile da ngay gis ne su ma bësee mobile am na façon téléphone yu bari yu fi nekk lu ci mel ni iPhone X iPhone 8 iPhone 7 wala yu mel noonu wala ay iPad wala sax Android wala Microsoft yooyu yëpp dafay am mën nga si tànn bi nga xamante ni moom nga bëgg a liggéey après nga liggéey sa liggéey wala bu fekkee li nga xam dama koy defar pour montage la kon boobaa mën naa jël fi nga xam moom lañ bind film et vidéo comme tamit mi li nga xamante ni moom laa fas yéenee defar mën na nekk calendrier mën na nekk business card mën na nekk tamit li nga xam moom la ñuy woowee couverture livre waaw léegi comme par exemple bu fekkee man mi tey li may liggéey li dama fas yéene mu nekk carte dimension carte nekku fi kon man maay koo xam ne man maay tànnal sama dimension yi nga xam moom laa bëgg sama carte doon ko te carte en général nee nañ la dimension bi na nekk yaatuwaay bi na nekk 9 centimètres guddaay bi nekk 5 centimètres kon boobaa soo ci paree di nga am carte comme par exemple tey jii bu fekkee ni carte bu mel nii laa soxla woon comme carte bi waaw carte bi mooy carte étudiant yi yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Égypte carte bee nekk nii waaw carte bi mooy sunu carte étudiant daal waaw moom moo nekk nii mais bu fekkee ni comme carte bi nga xamante ni nii moom mooy tolloog bi kon boobaa dañuy tànn dimension bi day nekk 9/5 waaw kay comme te loolu laa bëgg nag damay ñëw fii li may njëkk a def mooy damay ñëw fii nga xamante ni moom lañ bind sans titre ma tànnal ko foofu turu carte bi nga xamante ni moom laa bëgg a defar tey jii bu fekkee carte bi ngay defar pour benn société la bi turu société bi ngay bind fii mais bu fekkee ni pour nit la turu nit ki ci boppam moom ngay bind fii mais bu fekkee ni tamit ak ku munti doona ki la digal ne na nga ko defar carte mun nga bind turam fii comme par exemple fii man mun naa koo tuddee
mën naa koo tuddee carte waaw ginnaaw ba ma ko tuddee carte nag soo xoolee fii pixel moo fi nekk kon largeur kon daa war a jël 9 centimètres mais nekkul pixel la war a jël léegi nag nañ comprendre lan mooy pixel ak lan mooy pouce ak lan mooy centimètre su ma duggee fii nii ci biir da ngay ñëw fekk fi dama am lan lu tolloog juróom benn unité yi nga xamante ni des na kaa war a mën a utiliser pour créer ci benn dossier bu bees ci biir unité yi dañoo am bi nga xamante ni ñett yi nga xamante ni moom la ñuy ëpp lu ñuy utiliser kon boog jarul ñuy wax yeneen ñett yi mais yi nga xam ne moom moo ëpp yu ñuy utiliser moom la ñuy jël expliquer ko ndax mu yombalal ñu liggéey bi ba su njëkk mooy pixel mooy carré yu ndaw yooyu nga xamante ni wane woon nañ ko fi ci leçon yi passé carré yi nga xam moo composé bépp photo ba mu munti doon kookoy pixel suñ ci paree dañuy am li nga xam moom lañ naan pouce bu dee pouce nag moom mooy unité boo xamante ni lépp lu jëm ci digital moom lañ koy mesurer waaw lu ci mel ni écran yi wala lu ci mel ni téléphone yi wala lu ci mel ni iPad yi wala yu mel noonu. am na leneen li nga xam moom la ñuy woowee centimètre moom mooy bi nga xamante ni moom moo gën a siiw monde bi yëpp a ko xam mooy bi nga xamante ni moom mooy gën a siiw te monde bi yëpp a ko xam mooy kon lépp loo xamante ni daa jëm ci mbirum imprimante dañuy utiliser centimètre. sama mbokk tailleur yi xam nañ bu baax a baax li may wax ñoom ku ci mel ni ñoom Baye Ndiaye léegi bu fekkee carte la kon wala calendrier wala cover mooy couverture téere bu fekkee lu mel noonu la kon boobaa faaw kon ñu utiliser lan li nga xam ne moom mooy centimètre wala léeg-léeg sax nga am panneau publicitaire bu fekkee panneau publicitaire tamit faaw nga utiliser li nga xamante ni moom mooy centimètre su ko defee soo tànnee centimètre ba pare nga ñëw fii def kii nii centimètre nga bàyyi kii mu nekk 9 bu fekkee carte la dimension carte mu ngi nekk 9 sur 5 kii nekk 9 centimètres soo ñëwee ci suuf hauteur nga bàyyi ko mu nekk 5 lii kon mooy dimension li nga xamante ni moom mooy carte. waa kay léegi bu fekkee dimension calendrier la kon boobaa largeur bi ngay def mu nekk 30 mais hauteur bi da nga koy bàyyi mu nekk 45 wala 50 loolu ci yow lay dellu. mais bu fekkee ni tamit li ngay utiliser couverture téere la cover bu fekkee couverture téere la kon boobaa dañ lay conseil nga def kii mu nekk 35 mais ci suuf fii nga bàyyi ko mu nekk 24 centimètres lan moo tax nag ñu ne la fii lan moo tax fii ñu ne la 35 parce que couverture téere soo xoolee comme par exemple agenda bi nga xamante moom moo nekk nii soo xoolee mooy li nga xam moom la ñuy woowee largeur mooy diggante fii ba fii sooy xool fii 17 centimètres la 17 centimètres am na ñoo xamante ni tey jii bu fekkee ñoom ñooy defar lu ci mel ni couverture téere wala agenda bi da ngay gis ni ñoom amuñu problème mën nañ bind fii 17 centimètres mu jeex mën nañ bind fii lan 17 centimètres suñ paree defaraat beneen boo xamante ni nii kii bi moo ci nekk ginnaaw téere bi mooy kon da ngay am fii 17 ak 34 la léegi nag am na fii li nga xam moom la ñuy woowee kaabul kitaab waaw koy mooy pied xaw ma tapis bu mu ci munti doon daal kii nii day jël benn centimètre looloo waral nag ñun dañoo boole yëpp defandoo ko bind ko fii nga xamante ni mooy sunu kii mu nga xamante ni kon 35 kon la mujj doon. léegi nag ñu delluwaat ci carte bi comme te ñu nee nañ fii carte la ñuy defar kon dañuy ñëw fii bind fii 9 centimètres wàcc suuf bàyyi kii mu nekk 5 centimètres ginnaaw loolu kii nag dañoo am fii li nga xamante ni moom la ñuy woowee orientation bi comme te ñun dañoo bind 9 5 kon garaawul mun na mel noonu mais bu fekkoon tey jii contraire bi lañ def ñu bind fii 5 bind fii 9 kon boobaa dañuy bàyyi orientation bi nekk lan bi nga xamante ni day tëdd waaw kay. suñ paree ci loolu dañoo am fii leneen li nga xamante ni moom la ñu woowee résolution. ñoo am ñett façon résolution yoo xamante ni moom moo ëpp lu ñuy utiliser te pourtant résolution mun na ñett yi nga xamante moom moo ëpp lu ñuy utiliser 72 la 150 300 te pourtant résolution mun na ëpp sax 300 mun na ëpp 300 waaw kay loolu nag kañ la koy ëpp mooy bu fekkee ni li ngay defar benn panneau publicitaire boo xamante ni largeur bi rek mun na jël 2 mètres wala 1 mètre et demi wala sax 1 mètre. bu fekkee ni loolu la
kon boobaa résolution bi dina ëpp lan li nga xamante moom lañ naan 300 mais nag nañ comprendre lan moo waral 300 bi ak lan moo waral 150 bi ak lan moo waral 72 bi bu fekkee ne ñu jiitu ci 72 bu fekkee ne 72 la ci boppam soo seetloo fii su ma bësee fii web su ma bësee web rek dañuy gis ne résolution bi 72 lay doon web nag ak bu munti ak dimension boo munti kii yaakaar naa bii bokk na ci yu gën a ngande comme bii par exemple bokk na ci yu gën a ngande tey ji su ma ko bësee ba tey ji changé wul 72 lay dem mooy kon lu ñuy jàngatee foofu mooy résolution bu fekkee ni daa jëm ci lu mel ni site internet wala daa jëm ci réseaux sociaux yi en tout cas bu fekkee ni daal day jaar ci internet rek kon résolution bi ak design nu mu munti ngande ak nu mu munti toll 72 lay doon lan moo war a 72 yi pour tey jii su ma yoree sama téléphone wala ma nekk sama machine di surfer ci internet bi su amee photo pour ma mun a télécharger photo bi nu mu gën a gaawee ma mun ko gis ma mun a gis bokk lu nekk ci photo bi kooku benn la ñaareel bi mooy bu fekkee tamit li may defar li fas yéene wu ma kaa dugal ci internet bi mais fas yéene naa kaa bàyyi sama machine fas yéene naa mu nekk ci sama bureau wala sax ma def ko lan sama écran mu nekk boog mu nekk image sama image écran mooy background mun na nekk background kon boobaa dañuy bàyyi résolution bi nekk lan 150 lu may déggee foofu mooy lu jëm ci mbirum internet dañuy bàyyi résolution bi nekk 72 mais lu jëm ci mbirum mooy bu fekkee dama ko bëgg a bàyyi sama écran kon boobaa danaa bàyyi image bi nekk naa bàyyi résolution bi nekk 150 bu fekkee ni nag li ma fas yéenee defar su ma ci paree dama kaa war a imprimer kon résolution bi dama koy bàyyi mu nekk 300 waaw kay kon boog suñu dellu soité fii ci carte kii ñu bàyyi ko mu nekk centimètre ginnaaw ba ñu ko bàyyi mu nekk centimètre kii ñu def ko mu nekk 9 ku topp ci moom ñu bàyyi ko mu nekk 5 en plus ñu bàyyi kii mu mel ni mu ngoog résolution bi ñu bàyyi ko mu nekk lan 300 pixels par pouce 300 pixels par pouce mooy kon pixel pouce bu nekk dina jël 300 pixels te pouce bu nekk dina jël 300 pixels waaw pouce bu nekk dina jël 300 pixels suñ ci paree nag dañoo am fii lan mode colorimétrique dañoo am fii lu tolloog 5 mode colorimétrique ok kii comme te mu ngi ci wet ba léegi looloo tax mel ni mën nañ ko bàyyi masalan ni impression mu ngoog ñu ñëw fii ci mode colorimétrique yaa ngi gis dañoo am fii niveau gris am RGB am CMJN léegi nag lan mooy lii bu dee bitmap daa nekk loo xamante ni pour kii la pour photo la loolu garaaw tax ñoo jóg mais bu fekkee dañoo am kii niveau gris mooy bu fekkee li may defar la ñaari couleur rek la am imma day weex wala day ñuul waaw noir et blanc black and white waaw bu fekkee ni dama kaa fas yéenee dugal ci biir internet bi wala dama kaa fas yéenee bàyyi sama biir machine kon boobaa dama koy bàyyi mu nekk RGB bu fekkee ni couleur bi daa nekk CMJN kon boobaa mooy lépp loo xamante ni dama koo fas yéene imprimante bu soobee yàlla xam naa dinañ gën a développer côté bi mooy mode colorimétrique bi boobu dinañ ci gën a développer waaye du nekk tey xam naa mën na nekk ci leçon bii di ñëw nga xamante ni ci la ñuy wax mbirum couleur bu soobee yàlla léegi kon fii comme te carte la nañ ko bàyyi mu nekk CMJN ginnaaw loolu mu ñëw fii ne contenu de arrière plan kon boog kii mën nañ ko bàyyi mooy background mën nañ ko bàyyi mu nekk weex su ma neexee tamit ma ne ko background bëgguma ko mu weex damaa bëgg mu ñuul wala sax su ma neexee ma ne ko bëgguma mu weex bëgguma mu ñuul damaa bëgg mu ñuul couleur bi nga xamante ni moom moo nekk ci arrière plan bi nga xam ne moo nekk ci mooy kiiwu boîte d'outil bi incha allah xam naa suñu ubbee suñu kii dinañ gis loolu après dinañ ci gën a wax sax bu soobee yàlla léegi su ko defee su ma tànnee li nga xam moom laa bëgg masalan dama ne ko na bàyyi mu nekk noir na nekk blanc su ko defee après mu bësal ko lan créer su ma bësee créer mu andil ma dossier bu bees bi nga xamante ni ci la fas yéene liggéey dëgg la andil na ma dossier bu bees boo xamante ni 9/5 la mais daa taxaw kon bàyyi wuñ ci xel avant ñu bës ok daa waroon tëdd mais comme te daa taxaw mën nañoo ubbiwaat mën nañoo créer waat beneen fichier bu bees nuñ koy defee mooy nañ jël deuxième yoon xam nga ba ñuy commencé ne woon naa daa am ñaari yoon yi nga xam ci laa mën a jaar pour créer dossier bu bees
par exemple bu fekkee tey damaa nekk ci biir kii moo xam maa ngi ci photo wala leneen ak lu munti doon ma bëgg a créer kii bu bees dossier bu bees mun naa bës contrôle ak N ci clavier bi su ma bësee contrôle ak N daf may andil même fenêtre bi nga xamante ni andi woon na ma ko ci ba ñuy créer dossier bu bees mu bind fi lan nouveau document yaa ngi gis même bi la ma andil ma tëj ko wala ma ñëw fii nga xam foofu lañ bind fichier ma bës ko ne ko lan nouveau bi tey su ma ko bësee daf may andil moom tamit même fenêtre bi nga xamante ni andiloon na ma ko sàmm waaw kay ginnaaw ba ma ko andilee lu may njëkk a def mooy damay tànn turu dossier bi mun naa koo tuddee carte comme nañ ko defee woon ci bu njëkk ba rek su ma paree kii ma bàyyi ko mu nekk centimètre ginnaaw ba mu nekkee centimètre kii ma bàyyi ko mu nekk 9 kii ma bàyyi ko mu nekk hauteur bi largeur bi laay bàyyi mu nekk 9 hauteur bi ma bàyyi ko mu nekk 5 résolution bi ma bàyyi ko mu nekk 300 mode colorimétrique ma bàyyi ko mu nekk CMY kii mooy CMJN background ma bàyyi ko mu nekk blanc su ko defee léegi ma bësal ko lan créer dañuy gis léegi su ma bësee créer daf may andil fii benn dossier bi nga xamante ni jot nañ koo créer nii la war a mel nag nii ci boppam moom la war a mel waaw kay lii mooy li nga xamante ni moo jëmoon ci mbirum nan la ñuy créer dossier bu bees sànq waxoon nañ ko suñu ko temps bi maye dinañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy ligne directrice bu soobee yàlla mais ragal naa ni dinañ yemale fii leçon tay bi parce que yaakaar naa mu ngi bëgg a gudd ak gars yi tamit comme ni ma leen ko waxee woon ci leçon bi passé rek comme te noonu la demee incha allah leçon bii di ñëw dinañ wax ci ligne directrice yi ak règle mun nañ wax tamit ci enregistrement mooy suñ bëggee enregistrer suñu dossier mun nañ wax tamit ci couleur bu soobee yàlla lii mooy li nga xamante ni moom lañ préparé woon comme leçon tey comme nañ koy defee chaque jour rek di ñaanal adduna bi yëpp di ñaanal adduna bi yëpp virus bi nga xamante ni moom moo lëmbee àdduna yàlla jële ko fi nu mu gën a gaawee ñi nga xamante ni yàlla dañoo def virus bi laal leen yàlla na leen yàlla may tan ci nu mu gën a gaawee ñi nga xamante ni tamit laalu leen bokk yàlla bum leen laal incha allah yàlla na yàlla def jàmm ci àdduna bi yàlla yërëm sunu way daw làqu yi di si jiital sunu baay Oustaz Youssouf Dème yàlla na yàlla yokk yërmandeem ci kawam incha allah yeesal yërmandeem incha allah ci bàmmeelam sunu yaay ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam incha allah yàlla na yàlla guddal fanam ba mu fekkee njëriñ njaboot yëpp di ñaanal àdduna bi yëpp lépp li nga xamante ni ñu ngi ciy dugg rek yàlla nekk li nga xamante ni luy am réussite lay doon in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh